salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. tey rek la xare Badar. Badar 80 kilos café. 80 kilos café. muy 400 000. allahu akbar 400 000. 6 saaku suukar. 6 saaku suukar. ñaari keesu mayonnaise. ñaari keesu carton mayonnaise. am na murid bu nekk États-Unis moo joxe 40 kilos café. murid bi nekk États-Unis joxe 40 kilos café macha allah 200 000 francs la joxe Ibulaay. maman moo joxe 6 saaku suukar ak benn keesu mayonnaise. mama Sarak. waaw. macha allah. Soro Gawane kese. mama nu ngi koy sant nag Sarak ji xam na ne yaa ngi jëfal sëñ Tuba te li ngay jëfal sëñ Tuba moo waral mu ànd ak yow liggéey bi. ba pare yemut ci barkeel daa woo mboolem ku ko bëgg daal ko tabal ci biir ak kan monsieur Abdou Karim allahu akbar ñaar fan ak li muy toggal maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ndogu koor gi soxna Khadija borom jàlla bi waaw tey Ibulaay tey xanaa Badar jee tax nga rakkaaju 6 saaku suukar 80 kilos café ñaari carton mayonnaise waaye nag maa ngi ñaan mboole seen ñi nga xam ne ñoo demoon Badar yiiw li suñu borom faye ndax suñu borom wax na ko ci alxuraan mboole seen yiiw wala leen faye borom jëf yii ak ñi ko weesu ak yi bëgg a ñëw yàlla saa borom yàlla sotti leen ko buñ amoon ay tawat yàlla nañ wér buñ amoon maanaam ñàkkum koom yàlla nañ gën a am ay alal yu bari barke Xaadimu Rasuul loo ci wax. moom tey dañuy sant ndax tey bis bi mu tombé dafa spécial ci yoonu lislaam. dëgg la kon képp ku ci dugal soo ñaq rek. jaajëf. macha allah. waaw. yow moom da nga naan wax gasoil bi. Ibulaay maanaam na la renseigner la gasoil bi yow. moom kay dañ koy ñaanal rek. waaw li mu mën ren moom yàlla na ko mën déwén. sëñ Saali loo ñaanal Ibulaay lan. mais ndaamar gi waaw. dëgg la ndax mu ci liggéey Sëñ Tuubaa. dëgg la. dëgg la. macha allah mam Thierno. too feex rek jàmbari Sëñ Tuubaa ji. xamsa Sëñ Tuubaa. xamsam Sëñ Tuubaa jàmbari Sëñ Tuubaa jàngoog xamsam Sëñ Tuubaa xam nga moo daan yor xeeje nangam nag waaye kii moom moo yor suukar si di yor café yi di yor carton yi di ko indi Sëñ Tuubaa xamsa. bisimilah asalaamaaleykum. li may indi nii tey suñu Xaadim Mbàkke Paquetas. moom Sëñ Abdou Karim mu Sëñ Fallu joxe na barkeeloo. Sëñ Xaadim Mbàkke men mu Sëñ Abdou Karim borom buur moom nga xam ne day waajal ay ndogu maam Cheikh Fall ñaar fukki fan ci koor gi. ñu ngi ci woo ñëpp. Soro Gawane kese sa marché asalam joxe na barkeeloo. Soxna Khadija borom jàllaabe joxe na barkeeloo. Soxna Khadija borom jàllaabe. am na benn murit bu nekk États-Unis jox ma 200 000 mooy 40 kilos café. laa ilaaha maman sama rakk ji. maman sa rakk. moo joxe 6 saaku suukar ak benn keesu mayonnaise. ak njabootam ñi ko sopp ñëpp ñoo joxe loolu. allahu akbar. ñoo joxe 6 saaku suukar. 6 saaku suukar ak benn keesu mayonnaise. allahu akbar. léegi yeneen yi mbokk jullit yi mbokk taalibe bi am di mi groupe bi mu bokk ñoom tamit joxe nañ seen barkeelu moo tax tey mu teew. macha allah. joxe nañ seen barkeelu moo tax mu teew. Ibulaay. waaw Ibulaay tey la bisu Badar. Sëñ Saliou Rassoul Ndiaye. Sëñ Saliou Rassoul Ndiaye am na yéene utal ma daamara nee na ngeen ñaanal. Sëñ Saliou Rassoul Ndiaye yàlla dafa la taw waaye dama bëgg li may wax lu ko ñëpp dégg tey la Badar tey jii la woon xare Badar. ku ne xam na ne xare Badar métti woon na lool waaye jëf ji nga xam ne tey moom nga indi Ibulaay mooy tur yi nga lim ba ci mama Sarak maa ngi ñaan yiw yi nga xam ne suñu borom da koy fay mbooleem ñëwoon Badar mbooleem jàmbaar yi nga xam ne ñoo tuuroon seen deret ci lislaam yàlla defal leen tawfiix borom jëf yu rëy yii mu nga xam ne juróom benn saaku suukar ay koppar yu bari la café gii ñaari carton mayonnaise 80 kilos café mboole seen ñi ci dugal seen addiya sant nañ leen de ku gis Ibulaay tey ni mu ñëwee nee naa ko yow Sëñ Tuubaa leen liggéeyloo barke Xaadimu Rasuul danaan ma daam dama maanaam day sonn du mën a jug ndax waxtu wu ne matin midi soir mi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa bi yàlla defal la tawfiix lan ngay wax ci Badar ci jëf gi nga xam ne waaw anta sayyid allati qaada saadatu li bisiraika minni zaaka ya qulisa bi haqqin wa jumlatana lam tabdani min qalbi fadli